jëf mbokk yi ñi ni top su sun sen bi di bus total tv welante abonné té partager té like vidéo bu baaxa ba melni gis na rek sonal témoin ñi wax na rek barricade gënu barricade won kër Ousmane Sonko amna ak lafé ko xamantene sen rek ñang koy bayyi ni diko yoramal moy barricade gënu barricade won fa la sa kër Ousmane Sonko lan mako warolo nak moy procès Ousmane Sonko ay jaar bi nga xamantene si ne tégon nañ seydan fa la classi Ousmane Sonko mu te wara tattu li nga xamantene si ne modi ñaari atu ferme yu xamantene si ne mom kedi Ousmane Sonko lan wax na waron naka man tedd batay amna arrestation ñun ci jottone nemeku timit ñun ci arrêté ku ci melne ki di ndaynak ñun ni xamal na mom arrêté nan ko ba fimu toll ni naka kenn mënu la wax na lan motax ñu arrêté ki nga xamantene si na mom modi nday ndak tam xawona fas ci parti bi di passé fo doon genn di am ay yong yongal wala ay live mom ndaynak ñu gën ka rañé bu baaxa baax fi ci réewum Sénégal wéléntabu la té partage.